tay ci sen lewet ak sen tawadhu dañuy gañ suñu bop de tasawuf mom ku ci yeungu ta fasiyene wo lambo horma bay bo nga baña jël tariqa dula jariñ dara ñu joxe ci misal suñu borom yalla dafa wax ci alquran ni innal ladhina yaghudduna aswatuhum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'adheem mu wax ni fal ladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah ulaika humul muflihun ñaari aya yoyu ñoy deggal chatr bu ñeek bi bi hurmatin wa salaman qad wasala suñu borom yalla mi ngi tag mi ngi dig yermane ak ñeegal ak xewal ñi nga xamanteni bi buñu toge ci kanam yonenti bi dañuy am teggine duñu yëkëti seen bab ci kanamam ba ci seen togine dañ koy yar fa tabarakallah yalla neena ñooñu di jox yonenti bi xorma bobu ak gëdd bobu ak diko magal yalla neena man ma testé seen xol ba gis ci xorma bobu man yalla ci la dëggé defal len ñeegal ak pay bu bari ba bu yaatu bo xamanteni bi ma ngi len koy xaaré ëlëk bis buñu ñëwé wuy sima man seen borom bu waxati ci banen aya mu ni ñi nga xamanteni bi dañuy gëm nañu ma gëm yonnati sallallahu alayhi wasallam magal ko dimbalé ko top leer gi nga xamanteni bi man yalla mom la wacc ci mom neena ñooñu dinañ taxé aduna ak al-akhirah kon xana kon loolu moy bi hurmatin wa salaman qad wasala ku ag horma la agal ñi def horma gën agal te horma mo tax yalla dig leen li ben bi maghfira wa ajrun azim ben bi bi ci dess al falah la te ku nek soxla nga lool fa tabarakallah fa tabarakallah benen aya bi nga xamanteni bi moy ñew di taqid di wëral di confirmer li sayyid hajj malik wax ni bi tarkiha fasala man qad fasala moy la yaji suñu borom yalla di wax ci alquran di wax ni manam iblis bi nga xamanteni bi suñu borom yalla daf ko dakk ci yermaneem iblis ku reyon cieur la ci wal ci yalla ku reyon cieur la kilifa ko kilifa la won bu maga mag mission bu nek doxal nako borom bi ku ñu fonkon la ku ñu magalon la ci bir malaika yi waye liko yakal moy ñak teggin ci ñak teggin ci lako yalla dakk yermaneem waaw ndax te suñu borom yalla bimu bindé sayyidina adam sante malaika yi ñu sujjotal ko sante iblis mu sujjotal ko ngir magal ko dafa lank digelu yalla kon koku moy misalu ñak xorma mimi sori le nit yermane yalla kon xorma moy lepp kuko am am nga lepp kuko ñak nga lepp te jamono bi xorma amatul nit ñangi boyol sen lambiñ ci gor yi nit ñangi boyol sen lambiñ ci kilifa yi lu lañu koy wax leleg dina deg olof di wax ni yalla du fay jëf du fay wax jëf lay fay yalla dina fay wax de waaw kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adabi madda wa narithu wa banarithuhu ma yaqulu wa yatina farda yalla ne nit dana wax dara ci lo xamanteni bi lu waxul lu jaduul yalla nenam dana ko noter raqibun atid amul ben kaddu boy yekeuti ludul ni amna malaika yu nek ak yow raqib ak atid dañuy bind li nga xamanteni mom nga wax ñu lay fuglu ku tebba ci suba ngol yalla neena ñi wax lu ñaaw yalla neena man dina bind lañu wax ta dana len ko buggal yowmal qiyamah ta lañu wax ci lu ñaaw lepp dana len ko donale yowmal qiyamah seuf len ko duggal len ci safara labbayka ngi non sam amone sor wax nako legi itaba ila fir'auna innahu taqa bi mi yabal sayyidna musa sayyidna harun ni len dem len ci fir'auna mom kat ku bew la ku lank santane yalla yi la way su ngeen deme way su ngeen de wax ak mom na ngeen wax ak mom ci wax ku teggine
ndax amana xolam am lu mu yek mu tuub nangu lima wax kon waxakoy delosi yalla wax fi ci benen aya fofu lay teje wa idha sami'u ma unzila ila wa unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-bayyinat wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a al-qawmi as-salihin fa athabahum Allah bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar suñu borom yalla neena bokku na ci ñi nga xamanteni bi ñoo bokkon ci ahlul kitab ñi nekkon ay nasara ci jamono yonnati bi sallallahu alayhi wasallam daf ci am ño xamni bi al-qur'an di wacc ci yonnati bi dañ doon daw di gestu ci di ñew di deglu pour deglu al-qur'an pour xam li yalla di wacc ci yonnati bi suñu borom yalla neena amna ci ño xamni buñu mësa na ñew di deglu al-qur'an ji neena da ngay gis duñu mëna teyé sen bop sen rango ñi di touru sen betita ñuy joy ba takaliko sen sago ndax xam guñu xamni li yonnati bi indi sallallahu alayhi wasallam moy deug te moy confirmation moy continuer message bi nga xamanteni bi mom la sayyidina Musa yaron ak sayyidina Isa ñu ni lan yaquluna rabbana amanna yow yalla gem nañu sa yonent kon bok faktubna ma'a ash-shahidin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan yow yalla nak ñu bind bolañu ci ñi nga xamanteni bi seené nañ sa wét gi ci sa kenn ki ak yow rek yaay bur yow rek yaay yow jamm waye nak ñu sédel ni gem nañu sa yonent bi yalla lan la ci tek ñu tek ñom ñu tek ci ni wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-bayyinat wa natba'u an yudkhilana rabbuna ma'al qawmi as-salihin ana lan mo ñu dal lan mo ñu dal ba duñu gëm yalla gëm yonentam bu tedd bi ba pare ñu bëgg fu nit ñu bax ñi tégué tank yowmal qiyamah al-janna ak yermëna yalla ñu tek fa suñu tank loolu mënul nek yalla ni len yalla tek ci lan fa athabahumullahu bima qalu yalla leena kaddu yoyu ñu wax ci la bëggé man seen borom ba garantir den al-janna te deewaguñu kon kaddu lu graw la kuy seug ci internet bi seug ci sa clavier defé ni lu la neex wax billahi bisangi ñew di nga taxaw ak sa borom mu regla la lepp def la lo xamanteni bi di nga reccu ta fek reccu passé na yalla dara umbu ko hada wa billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ki yen ñep seydou bakkar assalamu alaykum wa rahmatullah ne ñi gi ziyara ñep di gërem nak suñu dom ji ci waxtaanam wi mu waxtaan ne dafa melna buntu bi yalla ko ubbi ci gamu gi bañu commencé goudi yi di burdu bi ba legi waxtan wi fi am ñett lay waxal jang ci la yalla doore ak sayyiduna muhammad waxja waxja lu jang di jariñ mustafa waxna ko legi neena bula yalla binde amna lum la may ci aduna waye amna yit lum la sam ci sa digeunte ak mom ngir ëlëk té loli dang ko wara liggéeyal mo melna itam nak ñi fi waxtaan ñepp xam xam lañu waxtaané
nañu jangi lool lañu sante ñaaral bi moy bi ci top te mustafa waxtane ko legi moy defar sa jikko ndax jikko itam dafa reuy ci yalla mom la yalla tagge yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te li yonenti bi def barena waye nak ci jikko lako tag jikko ja nga xamni nak mom lako tagge nak mom moko def ca mom fa bima rahmatin min allah linta lahum walau kunta faddan aziz alqalbi lan faddu min hawlika kon nak amal jikko yow muñ yi nga xamni mi ngi dal ci sa kaw te ngay jéggel jaamu yalla yi fa'fu anhum wastaghfir lahum te bu len tongu nak del waxtan ak ñom washawirhum fil amr wa amshu ala bainahum mustafa mi lol la waxtane mu melna nak xam xam lañ fi wax ak jikko ak ragal yalla xam xam bobu nak comme ni mu ko waxe nak nit bala mana bon wala mu say say wala mu bax day bare xam xam ne bo bare xam xam te bëgg say say day yomb lool yalla bo dajé ko raw nak tourné am xélam ndax dafa am lu ñuy wax fadailul batila fadaih al batiniya muy organisation bo xamni bu yaatu la ci adina ni ñuy waxe formation ak yenen yi ñoñe noni lañu mel ñom dañu bari xam xam lool nek nak ay missionnaire bu ñu dajje ak yow lamb la ba xam yow momé fan la sa ngëm toll sa xelit fan la toll sa xam xamit fan la toll ñu soog jëflante ak yow ben misal rek modi bo dajje ak ñu mel nonu ñu waxtaan ak yow ni la waaw yow mba samp nga kër nga ni waaw wa legi fi mu ne ñaata soxna nga am nga ni ah amna ñaar de wala nga mel na rek abdou aziz ni amna ñaar ak genwal ne xam nga lele nit am ñaari jabar ak genwal wala mu am ben ak genwal ben bi mom lay dekkal ben bi daayira la koy tuddé madame daayira moy genn wal ga ndax koke matul jabar fokk nga wut nak no ca demé way ñom ñoñe nak dañ lay laaj way yow ñaata jabar nga am nga wax len ñun la yalla day nit ñi dañ ko déssé dégg waye lim wax waxul ñaar dé nga ni waaw kon yalla ñaata la wax mu ni juroom ñent la yalla wax waye néna nak bu ko kenn passé dé nañ na ci ñepp yam nga daldi waru borom xam xam mo ñew di wax ak yow
amene heyba maana maga sikim maga kurus maga kala amna jëm nuru na yit nitu yalla munela yalla neena bula nexe na nga tak ñaari jabar masna bula nexe nga tek ci ñet wasulasa muy ñaata jurom bo deme nak ba nga xamni amé jabar dotul lejeul min nga ko tek ci ñent masna wasulasa wa rubaa ana lolou kat day joxe misal rek ni borom xam xam bu ragalul yalla jase ku bëgg yalla ca doye di ndax ñak xam xam man nako tromper motam mën la xam xam ku ko am ca ngay mëna chaay chaayé ca ngay mëna baaxé ca ngay mëna défé lu baax ca ngay amé yalla itam loolu la Mustafa bi waxtané légui xam xam nak ba nga xamni moy jëriñ nit moy ba nga xamni mom la ca mag ña am ba yobbu walé ko wa taqullaha wa yuallimukum Allah joxal yalla yow sab xol te jang nak ngir jëmmam pour xam ko xamit limu la san xamit ni ko yalla bëgge bu selle te deug te jup yalla jangal la lula kenn dul jangal xam xam bo xamni bi bokame bo bayiko ci yalla mo lay commander waye yow doto def lula neex neelele nit gem dara lolé def loko lumu waru la def lele yit nit gem dara ba defaru ci limu teje waxam nak lu mat bayyi xel gor gi nan ba mandi tok ci jakkay yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yonent bi nek ci bir jibril rerewul gor gi waye da fay jangale si muniko wayo fi nga tok ak sa mandite gi dorus jakki wala nguru sallallahu alaihi wasallam mi tedd ci jakki muniko jibril mayma jam bayima sa yon nekul ci man jibril daldi wagniko dafa don jangale si dafa don jangale sen ni zahiru nit bu ko ci atté toujours lélé nak nga atti ci nit nak wayé nak zahir bo xamni mbuma dafa gat jëm ja doyé di bu mu tax nga atté ko ci fa tabarakallahu lu melni nak ne soggu daf ko ma sa wax lu melni fi ci buntu daara ji muniko waaw yow mes nga gis nitu aljana ku deewul ci dekk aljana muniko dedet muniko man la nitu aljana la mani pat
wuyu mako mun wa doma laaj lutax maniko dedet mun kon ma wax lako man dama nité won digalé ak nit ñi légui nak ma wañu ko ñu xép ma bamay nité nak ñu bare dañ ma lepp xaaliss ta jottu ñu ma fay ma nité wodi wañu ko ñu xép ma légui nak bu yamal qiyamé man duma yobale dara suma démé ni yalla sa jami yi ma amel alal ta doyadal ma ba fayinuma baluma ci kenn nañ ma fay ne suko defé sokay wax de ne suko defé nak legui yalla jël yiwu ki ca lamu lebon jël yiwu ki ca akja doyadal gam ko doyadal akheb ga ndax toñala na ca yalla jaamu yalla kuko doyadal mba nga xeb ko ton nga borom muni lola nak yalla daf muy seuf yiw mom sokku de moko wax yalla daf muy seuf yiw ba dootu mako atal ma dem ak mom aljana ñata dess nak yalla seuf len yiwudi ba dootu ñu katan ñu dem safara ne deug nak da fay dabé waye bula dabé nak bul set kilo ko wax waye setal limu la wax te deug nak du joge fenn fulu ca yalla ne da fa am rek ben goor bu ñew fi ci jaksaw fekk fi goor gi ca tabax bu jekk ba bu ndaw ba ma nga fa tek lal tedd ni muy jamono yi seenu wéru koor ben dal muy kori gi ben muy wéru koor wi muy tedd mom mom mi mi ngi tok Ablaye Mbaye mi ngi tok gor gandiko man de dama fi ñewon ngir wéru wi man konté wuma ci kenn ci yow rek la konté bo woré rek mo wor Seigne Abdou ni beureu jog ni Ablaye Mbaye dama jël saaku ciép ak saaku dugub nga jox ko ko mu yobbu kërëm té wax ko niko man dégluma kenn fuma dëgg dabé rek ma taxaw waye nak ñom ñaar duñu ben duñu ben fakki bayiko namu xalaté ak fimu fekk ki ni muy xalaté du ben de التصوف مولا مصطفى مي وقتانه تصوف نك دومين بو خوت لا بو جافي واخا لا نخ ني ووت جالا يالا نيب نيب تي يون وو لا نجار asufi moy ko xamni da fay liggey diko setal diko selal pour yalla jox ko ca lamu joxagul ken ne setal sen bir nu sen biti mel nak baxna yalla nak xet gu xassaw duko xeyñ waye nak xol bu lab te set te sel yittel nako
romb na mom yonte yalla Moussa lam lañ ko don laaj lepp romb nako tontu nako ba nopi romb ko waye la wax jey bare bare ben affaire rek mo ci am solo ci digeentem ak boromam muy rek tontu boromam waye momitam atawakku alayha wa'ashu biha ala ghanami wali fiha